reconnaissance wax deug yalla teggu ñu ay buntam ñi koy ñaanal bu baax baax yalla yalla guddal fanam wéral ko bam mu sheggay mbolam jang kat bu xewle ñi la koy tawé imam yalla yalla guddal sa fan barke cheikhul khadim bismillah imam isant tay goro Thank you.
mohammed naziru sambo ñuy nit ñu baax te yiwu cheikhan ta yow lo amagul da ñewugul baax nga yaru nga yiwu nga xam nga sa bop xam nga dafa am ben savant bu wax lu am solo dani la vie c'est trois choses la discipline la discrétion et l'organisation waye yoy yep tabarkallah cheikhan ta def nako kon jere jeuf yalla yalla guddal sa fan li du chance mérite la jere jeuf sama yaay son awo fay suma papa ngi deg kaddu yi wax deug yalla dama bëgg ne ko ñepp ñaanal son awo mo wër lool cheikh modou waaw dañu tuddu soxna su tedd su bax muy son awo fay kunte ci ni ma bëgg rek ma bëgg rek ñu indil ma bindi bindi soxna awo fay serign bi mo koy sédé muy sama yaay yu tedd ji nga xamné awma la dul mom dama bëgg ñu indil mako pamodu indil ma bindi bindi soxna awo fay sama yaay joju nak xamna ni yaay farsé moko koy nangul ana yaay farsé nangul koko ane yaay fat sen wolé ma sama yaay fat sen mu ñew fi waaw kay sëriñ bi sama wayjuru tedd bi dama amul lu dul mom ndax nak sama yaay nenne sama wayjuru tedd yi amul lu dul mom soxna faye ma bëgg def ko ci kanamu sëriñ bi ma bëgg def ko ci kanamu sëriñ bi bi mom damay sukk ci suuf jox ko sama wayjuru tedd bi ndax awma lu dul mom sama yaay ji dama amul ludul mom kunte sidi mamdil bekay mok magam ju teddi ji mom xamna ni da mu don bañ mu ñew fi da xamna ni bu ñew fi fi lay gëna jaxato ndax kon damay gën tante bi waye suma wayjur bi dama amul ludul mom ndax dafa muñal sama pap te jigen ju man goor taxaway goor la taxaway waye suma baye da ko gëreum ci sama kanam motax wallahi alazim lepp may yom leg leg mu metti lol waye suma ñewé téral ko suma ko joxé jooni bala ngon ma am fukki jooni wala ñent ci la lu ko la xolam bu sel kon yaay fatou yalla yalla wéral leen té katanal leen li nak go parfum moko moko ci dolli li nga defal sa yaay tay sama xol sedd na ci ndax xam naa ne du sansam miritam la
yow mbay bo taxawé fi tay lo yotu ding ko def sa yaay dafa bax sa papa gërem ko sa mam di talibé di serigne amar sala fay bo ñëwé fi tay ci teungé bo né ana kër bay fal ya ñu indi la suñu kër serigne amar sala fay mo ligéyal cheikh ibra ligéyal cheikh ibrahima diop borom dal jamm diop ba jeex tak barki serigne touba kon cheikh yow lo yotu dang cey jor cheikh yal na nga wir yal na nga guddu fan yak sa yaay je teral gi nga ko teral du sansam de miritam la ndax day teral ay magam lumu am rek man la ko yene muy lu rafet muy lumu manti don man la ko yene fay awa yombe yal na nga fekke lepp yal na nu dund ba tantal la tante bi ma dila sedelel ndoxum sam sam ginaaw may sa taw yaay jeureujeuf kunte sidi mam jël bekay farsel adi fay jeureujeuf waye cheikh anta yow mi mbay mbassu jeureujeuf wax ji du guddul ndax cheikh dafa am ndiasan wa me ndiasan ndiasan taxaw ci kanamum tok yag fi lol ngir jeumam ji ndax sekk bu nu sekk kon wax ji du guddul wax ji dal moy seigne moussa mbay me nga xamne moy wajurum yalla dogal nak mu ne jeuker ga di deg kaddu yi yekati won ay kaddu nak bi ni ñew ne bu ñu ñewé nan ko jott li mbolo mi ba ñepp xamne cheikh mi ni mu sante yaayam mom bayam bobu di moussa mbay cheikh mi de mom sante nako te ngeeramul wajur nak bo amé ci dom keneen ku gëreem rek yalla nungu kon cheikh dal sa ba waye di jital nuyo ci ki nga xamni tay ji mo fi tewal yenenbi sallallahu alayhi wa sallam waye ñi nga xamni minhum walin wa minhum muqsitun badrun wal ghaws minhu minhum qa'imu sahar waye ñi nga xamni bi yenenbi sallallahu alayhi wa sallam di waje genn aduna daf na dina len bayil ñaar ñu ne ko ban la mu ne dina len bayil sama njabot waye dina len bay tire yalla muy alquranul karim muy kan muy serigne mohammed kunta ibn cheikh sidiye kunta ibn cheikh abou mohammed kunta radiyallahu anhu ñu gën ko xam ci serigne ambet nar waye joge ba ndiasan tew fi ngir lan moy ngir kullari bi alquran wa ufu bil ahd in al ahd kana mas'ula waye buñuy wax serigne bi nga xam ni ak mbaxam waye ak bëgg gi mu bëgg ak talibé waye bëgg gi mu bëgg njabot mu melni way juroom bu tedd ba di cheikh sidi yahya kunt radiyallahu anhu nga xamne mom la serigne abdou aziz waxon dal ni ata inna ammakum ya ahla jasan abdou aziz ya azu khayran yuhlan ñu nak la mu ne sidi yahya rafi'u sayt wal himam hami shari'at bit taqwa wal arfan moy way juroom ba moy ki nga xamni bamu gane aduna 1913 bayam cheikh bu kunt di wat ngir tagato mu gane aduna mu dadi wo cheikh sidi lamine ne ko waxal kep kuy njabot ba talibé tambalé ci gilem ba ci ginaar lepp luñ ma indi luñu am nañ mako indi ngir lan mu daldi magal bayam cheikh sidi yahya kunta waye mom ngay lim bayam cheikh sidi yahya kunta lim cheikh abou mohammed kunta mi xam moy imamul umma kana fi ahdi fi ahdi fi asri waye wuy juroom ba moy cheikh abina amadul kunta 1800 mu dugg senegal tasfi dine tasarifi non ngay limé ñew ba cheikh sidi ahmadul bekay muy juroom be juroom ñaaril mam digënté cheikh sidi ahmadul bekay ba ci uqbatul mustajab mu dugg afrique duggal fi dine l'islam batay ñepp jot ci batu ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah digeunte cheikh sidi ahmadul bekay ba ci uqbatul mustajab juroom ñetti mam la digeunte uqbatul mustajab ba ci fihir di fukki juroom ñaari mam digeunte fihir ba ci yent yalla muhammad di fukki mam nga xamni kenn ku ci nek moy tambale ko ci bayam cheikh sidi yahya ba ci mamam cheikh abou mohammed kunta ba ci mam cheikh bina amatu kunta ñoom ñepp kenn ku ci nek ñu koy ziyara fu mu toll ni ba ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ñom rek lako yalla defal motax alhamdullilah bil alamin tay fi ñu nek di ndargu ndaw la du non la nimzat nañu sant yalla bu baakha bax nax ñom la cheikh sidi muhtar waxon dañi qawmun iza nazul bilad tazahrafat wa tabahrajat liqudumihim tatriba moy nit ñi nga xamni bu ñu ñewé ci bërepp bërepp bu ñu wone ginnaw bërepp bi yokuti am fa leer am fa xewal am fa alhamdullilah bil alamin fa tabarakallah mu andak njabotam gi turundom serigne ahmed nar mu ngi ni
soxna barka soxna ayda fa tabarak allah ak mbollem ñu jugge ndiasan ñep ngir digeunte mak ki nga xamantene mom moy cheikh anta nga xamni nu mu mel ak ni mu bëgge ahlul kunti waye ci lañu profito bala serigne be jël kaddu nga xamni tay buntu cheikh al-bekay ibn cheikh al-bekay tay ji fi ci teugëj moy cheikh musa najlu qadija jibril wal tuqa wal karamat mam cheikh anta kay wax legi waye gi mu ko waye ci bir cassette bu mu def mu daari amone yene lol dal ne beggon na fi ñew waye ku ne xamna ni mak la yaramam sutante mu boole mak serigne ahmed nar kunta mi waye boole mak ki nga xamanteni moy doom cheikh sidi mokhtar dal ne fexeleen ngeen tewfa ngir dal di jotal sama yobante mam cheikh anta di wax ne cheikh musa ni amna mbikte lol waye mu ngi lay ñaanal yalla nga yagg fi lol waye di la ñaanal yalla wiral bat bi ci barke nti bi sallallahu alayhi wa sallam li la cheikh musa jexe won fa tabarakallah muhammadu bismillah ñu jotal ko doga agali kaddu señ bi kon mbokk julit yi ñu tewlu rek ci kaddu yi señ muhammad kunta ibn cheikh sibiha kunta ibn cheikh abu muhammad kunta mu yëkati kaddu waxtaan ak mbolom yi mbokk julit yi señ bi leena assalamu alaykum wa rahmatullah